G Sylla dem naa ba enquête ba xam turam lu mu wax ci Cheikh Omar ñaaw na lool te yooyu yëpp ay kàcc la kàcc. Serigne Mbaye G Sylla xam naa ko bu baax jël naa turam te dinaa ko tontu ci internet bi mu feree ne mu dindi loolu ci internet bi lu mu wax ci Cheikh Omar mu ne Cheikh Omar fu mu nekk yëpp ñu mu sampool ay nitam yëpp tubaab bi dañoo ñëw buub leen rey leen depuis 1855 te kàcc la 1855 la gisanteeg Mamour astafurlah waajur nijaayu Sey Hadji Malick déedéet maama Alpha yi ma yoro wele 1855 1856 te Serigne Mbaye G Sylla wax na 1855 Bakel Cheikh Omar ñu mu tesante woon foofu samp leen tubaab yi ñëw dañ leen la rey buub leen fu mu dem mu wax Cheikh Omar ay kat si moom loolu dinaa ko tontu Serigne Mbaye Serigne Serigne Mbaye G Sylla na xam ne non dinaa ko tontu ci parce que si biir gàmmu gi laa ko bëggoon tontu boo woo chaîne yëpp mais à la fin moo gis na fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom mais dinaa ko tontu ji maay jël sama responsabilité tontu ko mu ñëw jéggalu si àdduna bi mu dindi lii am na yoo xam ne buñ ko defee si internet bi xale yi ñëw dañ naan ko Cheikh Omar dañ ko buub mais loolu du yoon xaw ma kan moo ko wax loolu yi est-ce que jël na ndigal ñëw si ñun sëti Cheikh Omar yi mu jox ñu mu wax ñu jox ko ndigal mais yow nga def si internet te internet ba sëtaati ba àdduna di tukki dañ koy ubbi di ko liir mais du yoon de war na dindi loolu si internet bi loolu nag man dinaa ko jóg parce que wax mooy indi wax rek dinaa ko def mais dayu léegi nag lan la ñuy xeexal islam si jullit yi dañuy jaar di xeex islam parce que ñu jël ay jullit yoo xam ne waaw man gis ñoom salafiste bi kenn xam seexal xaalis ne jox xaalis bëri nag ngay wax ñoom ci boobu lan moo gën a yéemu sax voilà date yu muy wax 1855 mais Cheikh Omar foofu talul woon xeex ak tubaab yi sax déedéet boobu jamono tubaab yi te gisuñu ko déedéet ku wax ne Cheikh Omar dafa xeex ak ñoom xamuñu Cheikh Omar ba mu doon ñëw fii si Afrique ba mu doon dox lu mu doon dox Faidherbe bi benn moo ko topp ba Jérusalem xoola de Faidherbe mu jaral ko dem jàngi ji alxuraan dem